nagi kem tan ya barina janggu ko mangiu asurun cahal fuya Qur'an ngi kem tan ya barina jàngu ko mangiu ashrun cahal fuya yonen neena la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na yonen neena la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na kem tan ya barina jàngu ko mangiu ashrun cahal fuya yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja Qur'an ngi kem tan ya barina jàngu ko mangiu ashrun cahal fuya leen nga jolli na gëm ko aar ngeen bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax leer ga jolli na gëm ko aaru nga bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax Qur'an ngi kem tan ya barina jàngu ko mangiu ashrun cahal fuya téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy suñu saafara ñu nang moom ba kawsara téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy sunu saafara ñu nak moom ba kawsara Qur'an ngi kem tan ya barina jàngu ko mangiu ashrun cahal fuya réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar si ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam Qur'an ngi kem tan ya barina jàngu ko mangiu ashrun cahal fuya réew mi jàngi leen Qur'an bi fanku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen réew mi jàngi leen Qur'an bi fonku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen Qur'an ngi kem tan ya barina حملة
kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex bun ko aarul ci ñi koy xeex bun dajeek buur sunu lay jeex xeex bi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex bun dajeek أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di jégglu bu baax ci ñu xaw a yéex a jóge waaye tamit li muy koor mooy tax ak démb élection yi ñu jógee coono yeeg yooyu moo tax mbokk yi xaw a yéex a daje tabaarakallah moo tax oustaz Babacar Mbaye mu jóge Dakar sax ñaan ñu may ko mu noppalu tuut ba ca kanam waaye comme mi ngi fi ànd ak oustaz Ismaïl ci turu Aswamek pour déglu xale bi tari xëy na buy dallu itam terewul oustaz dana ko mën a wuutu te ñi ngi ànd ak sunu yeneen mbokki daara Serigne Gora Sarr mais ma nga ne ak mbokk yi nekk ci daara ji oustaz Mayasin mi nga xam ne moo yoroon xale bi ak oustaz Ibrahima Dieng ak oustaz Ale ak monsieur Baragay Jong su ko defee rek comme niñ ko miin a defee bu amee ku jàng ba mokkal ñu déglu ko ay yoon mu tari bañ wóolu ko dañ koy yóbbu ci ay waajuram mu taree fa ndax wolof yi dañuy wax ne seedes mbay dàgga ne xam nañ ni sax waajur yi am nañ ci ñun kóolute goo xam ne buñ leen woowoon rek ne leen diw mokkal na danañ ko nangu danañ nangu ne mokkal na waaw bu ñu ñëwoon nit cuq ko fii cuq ko fee mu kii ñu ne jeex na itam danañ nangu ne mokkal na waaye nag dafa am lu gën a matale te mooy mu tàmbalee ca kaw ba ci suuf li Serigne Cheikh Tidiane si di wax ne lu amul seede baaxul ndax boo tàmbalee fatiha ba minal jinnati wan naas boo noppee mën ngaa waat ne baati alquran yi yàlla wàcce woon ci yonant bi baat yëpp tudd nga ko ci bëccëgu tey bii loolu nag day doon lu am solo su ko defee comme ñi jiitu yéen yëpp noonu lañ doxaleek ñoom kii itam ñu bëgg mu doxaleek ñu doxaleek moom noonu suñu jàngee ba noppi mu jàngal ñu tuuti rek ci wàllu tajwid ndax bu dee kaamil bi moom ku ko bëgg a tajwid moom boo moytuwul moom ay fan lañ fi def ndax day yàgg moo tax tari bi moom dañuy bëgg rek mu tari ko ndax dañuy wane rek ne mokkal na loolu dong la ñuy wane du leneen waaye bu ko taree ba pare nag mu tuddal ñu ay aayat dafa tajwidal ñu ko ñu xam ne itam jàng na alquran ba mokkal ko waaye tamit jàng na ko pour tajwid ko su ko defee kon maam Serigne Lo ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko sharhu sadr yàlla gën a leeral xelam leeral xolam gën a teewal baati alquraan yi ci moom ndax it tari ci kanamu mbooloo day doon lu xaw a yéeme ndax léeg-léeg nga téyel xale mu mokkal lool te boo ko indee ci mbooloo ñett toog ñaar ñeent rek mu commencé jaxase te fekk mokkal na waaye tamit comme yàgg naa tari kaamil bi moo tax ñu am xel mu dal ci ne incha allahu dana ko defee comme ni ko ay moroomam defee yàlla na ko ci yàlla defal tawfiq itam mbokk ma ñuy yóbbu kër njuga le 27 bii di ñëw incha allah ak yeneen mbokk ya des ca daara ja ndax buñ sañoon ku ñëw ci daara ji rek da nga am bis bu mel nii waaw ku ñëw ci daara ji rek buñ sañoon da nga am bis bu mel nii dafa tolloog ne moom njàng mënoo xëy bis rek xol ko nit ki mu jeex waaye comme ni ma koy waxee mooy alquran ji buñ ko mënoon a laax jox ko xale yi ñu lekk ko mokkal rumbax kon noonu lañ koy def kon dañ leen koy laaxal waaye nag comme loolu mënul nekk rek ñu nekk ci rek di nabi nii fa tabaarakallah ñu ngi jégglu bu baax ci kàddu yu gudd yi yal na yàlla defal ñu sutura
ci barka yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur suñu lay jeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex budul woon daara du am fii ñi fi woowe sëriñ tey budul woon daara du am fii ñi fi woowe sëriñ tey daara moo meññi sëriñ seek ñi fi woowe imam tey daara moo meññi sëriñ seek ñi fi woowe imam tey te imam yi bu juddoo doom ñoom la nuy woowi bu bis ba ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal ba xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex te imam yi bu juddoo doom ñoom la ñuy woowi bu bis ba te imam yi bu juddoo doom ñoom la ñuy woowi bu bis ba ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal ba ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal ba ñooy takki sey ñooy jullee neew ñooy miraas ñooy jubalew gaay ñu dëngoon ku sa doom tiit nga jubal daw te ni leen kaay xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex toroxal ndongo taxul woon ñu ko daan sant mu yalwaan toroxal ndongo taxul woon ñu ko daan sant mu yalwaan néew dooleek sëriñam ba waraloon ndongo di yalwaan néew dooleek sëriñam ba waraloon ndongo di yalwaan tey ji koy aaye mu yalwaan nang ko gàddul leppi aajoom mbaa ñu ubbu ñoom seeni gemmeñ lu ko moy mani la dañoo juum xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex yow mi juru doom yi di seen baay lu la teemaandu ci say doom yow mi juru doom yi di seen baay lu la teemaandu ci say doom gëna lee tax baati xaj jooy rik maanul yow ci say doom gëna lee tax baati xaj jooy rik maanul yow ci say doom yaa fal ki bet di kaayoo ku la wax
yow nga ni saa yoon xeet bi kay leen àndandoo aar daara yi tey mën nga ñu dem si waat dafa mel ne li ñu gis nii dañ ko gën a gis rek ci xew yi nga xam ne ay xew ngénte wala yu mel noonu tey ngeen programmé préparé wu lan moo waral préparation bi. waaw macha allah préparation bi moom li ko waral mooy bisu alxuraan la ñu am te yaakaar naa ngénte yuñ ko def ak mariage buñ ko def bisu tay bi moo gën a jaar yoon pour ñu def ko si ndax alxuraan kenn mënu koo fay dund nag ba ñu la sa doom daa wàcc alxuraan ñëw di ko tari si ci kanamu ay waajuram mbégte mu mel noonu mënuñu koo fay moo tax tey luñ fi deful rek dañ koo amul yàlla xam ne ni yéene ji ëpp na lii luñ fi deful rek dañ koo amul wala mënuñu ko waaw waaye liñ fi yéene ci bis bi tey jii ci tari maam Serigne Lo gii ëpp na lii macha allah waaw. c'est la première fois ñu ñëw si kër gi pour jël fi wala déglu fi koo xam ne day mokkal alxuraan tey defe naa bokk na ci yeneen bés yoo xamante ni si bés yooyu la bokk. dafa mel ni yéen fii kër alxuraan la. waaw fii moom dëkk bi sax laay wax du ma ni kër gi sax dëkk gi ci bopp mooy dëkk leer nekk dëkk alxuraan fii seen maam yi fi nekk ñëpp ku fi nekk xaafisul alxuraan nga ñëpp nag. kon nag ñoom bu ñu dundee ba Moustapha jiitu moom mi rakkam ñëw tari fi tey jii magam ñëw fii di fi tari macha allah mbégte rek lay doon dañ leen di ñaanal rek yàlla na yàlla lafal leen cat yàlla musal leen ci saytaane ba li ñu fa jàng ca daara ja rek yàlla na ñu dund ba nekk ay magu lislaam ñoom ñëpp ñu fekke ko macha allah fii koo fi jox saal mu tari la ko dëkk bi ci bopp moo nekk dëkk alxuraan ñëpp la nag ñëpp macha allah dañ koo bëgg ci suñu xol moo tax ku fi sa doom judd rek boo sañoon mu dem daara ja. kon yéen ñi dundal daara ngeen di bokk mais bokk leen ci ñuy fay daara. déedéet ñun duñu fay daara duñu xeex daara ñun dañuy dund daara di dundal daara ndax ki ñu yar ku mu yar di nga dundal daara di nga defal daara ndax ñun ci keppaaru Seydou Mouhamadou Moustapha Sy la ñu yaroo kon nag daara rek la ñu war a xam te moom moo war a nekk suñu yitte suñu lépp dafa daara macha allah. waa fas yéene teral ñi nga xam ne si ne ñoo ñuy jàngalal suñu. njaboot yi rek ba ñu mokkal alxuraanu karim ñu di leen waajalal yi nekk si defar reer bi lii carotte la lii navet ak soble bi orne yaa ngi ne pomme de terre bi fruits yi yooyu yëpp daal fas yéene naa rek def ko ci bis li nga xam si ne moom mooy alxuraanu karim bi te luñ ciy def lu ne rek xeeb nañ ko maam Serigne Lo lañ koy wax ñu tuddee ko suñu maam ñu nekk magam waaye tamit nekk li nga xam si ne moom mooy doomu bàjjanam moo tax kon ñoom duñu fi taxaw comme ay jaam dañoo nekk nii di jaam buñ paree ñu sangi baatare ñu xaalis bi ndax ñoom lépp yéene nañ ko ci bisu alxuraan bi du niil wax dëgg fa yàlla te jaaroon nañ feek ñoom ci Moustapha te it wax dëgg fa yàlla neexoon na lool meruñu woon daal te buñ joxe woon daraat alxuraan bi wax dëgg fa yàlla def na lépp si ñun waaw. kon lay encouragé maanaam parents yi xale yi fi ñu toll ak jamono ni mu yàqoo ndax dañu war delluwaat ci alxuraan wala dañu war topp rythme bi tam rek. jamono moom ak lu mu yàqu-yàqu lu mu changé li nga xam si ne moom mooy kàddu yàlla du changé tey ndigalam du teggeeku moom yàlla suñu borom moo tax ak lu jamono tëradi toppal ki nga xam si ne moom mooy sa borom ak lim la digal te li mu bëgg ak li mu bañ yëpp def na ko ci li nga xam si ne moom mooy alxuraanul karim loolu moo tax yow mi nga xam ne yaa topp diine topp li nga xam si ne moom mooy alxuraan jamono mën na laa bañ a yóbbaale si li nga xam si ne moom mooy yow mi topp diine wala nga topp alxuraanul karim moo tax li may conseillé sama bopp di ko conseillé ndaw ñi surtout mooy ñu fonk li nga xam si ne moom mooy diine ji surtout di nafar li nga xam moom mooy alxuraan bi di ko topp surtout nag di xam li nga xam ne si ne moom mooy kàddu yàlla lan la wax ndax loolu daf ciy am solo ndax nit ki mën na jàng ba pare du xam li nga xam si ne moom mooy li suñu borom wax mais donte lee benn aaya nga xam li mu wax nga tënk ci sa dund sax njëriñ la si li nga xam ne si ne moom mooy yow mi ko xam parents yi tamit ñu bàyyi si xel que di yóbbu xale yi si daara yi ñuy jàng li nga xam si ne moom mooy diine fonk tamit li nga xam moom mooy diine di jàng li nga xam moom mooy alxuraanu karim parce que nekk na lu nga xam ne si ne daal wax dëgg fa yàlla mën na yéwénal dund doomu aadama kon nag dafay baax ñu fonk ko jox ko cër bu baax baax rawatina muy kàddu suñu borom. merci ok kontaan nañ si yéen. yow mi juru doom yi di seen baay. lu la teemaandu ci say doom. yow mi juru doom yi di seen baay. lu la teemaandu ci say doom. gën a lee tax ba ti xaj jooy. rik maanul yow ci say doom. gën a lee tax ba ti xaj jooy. rik maanul yow ci say doom. yaa fal ki bet di kaayoo ku la wax
yow nga ni saa yoon xeet bi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex